waaw kay ñu daal di ñëw rek ci ñaarel bi laaj bi mu nekk laaj bu am solo sëñ bi nekk waaji wala soxna si mi ngi laaj bu fekkee ni wayjuram dafa nekk ci diine boo xam ne du diine muy du julit ana ndax moom am na droit defal ko li nga xam ne rek mooy dëj bi ndax am na ñun sénégalais dañuy wax dañuy dëjal diw donc dañuy def ñetti fan dañuy def juróom ñetti fan dañuy def ñeen fukki guddi dañuy def sax annuel donc mu nekk loo xam ne rek tool mu xew sénégal wala yazim ngay ñetti fan mo xew sénégal di juróom ñetti fan dañ koy dëjël voilà di ñeen fukki guddi té mu déna bu yak après annuel voilà ñeen bari xaliss donc da fay laaj ndax moom moom nga xam ne julit la te way juróom wala xaritam wala dëkkandoom boobu du julit ndax am na droit def ci moom ñaddram waaye it ndax am na droit ñaanal ko ba xelam nekkee ci moom way juróom woowu waaw wala xarit wala àndandoo wala bokku voilà koo xam ne rek xam na ko te du julit mu am xaalisu dëjël ko wala defal ko dara daal bu dëddoo wala mu ñaanal ko boog ne yàlla ko yàlla yërëm barakala soxna Aïssa laaj bi bari na ay yëf yu ne ci biir torop bi jëkk d' abord avant tout ñun ni ñuy dëjëlee bokk na ndes naa am wax ndesaan ni ñuy suulee it am na ci loo xam ne bokk na ndes naa am wax waaw defe naa jàngoon ak alxakmu takkasur waaw akazu ko mu takkal sëñ bi nag saar yu ndaw yi dafa yéeme waaw lool lool parce yëpp màkk la wàcc parce que màkk histoire la màkk mu saaru ko wàcc rek xeexi xuloo la xam nga sa maam dee nga wutal ko keesu 1 million waaw wutal ko costume 1 million karawaat bu dal 500000 mbaa lu bari bokk ak takkaaye muy àndal jog ko solo ay dal moom sa maam moom nga xam ne faatu na fa parfum bu cher pompal ko ko waaw doo ko seet ceenu ndew ak càkku ñoxor ak lamuy ñoom kura kura ñu ngi lay ziar ku nekk gan ko sa maam dee na doo ko yóbbante xanaa Aziz la nuy wolaaj ko loolu Aziz loo yóbbante sa maam ah ñoom ñu xanañ koy xaar de ndeysaan ak ñoom ndew ak ñoom jilaan ndeysaan nga dem jëli sa takkaay yi nga am andi ndeysaan lu boolee ganjar ga or ba yëpp def ci biir kees ga tëjaale ndeysaan gas ba mu xóot ñu suur te kër gi amuñu duñ dundee suwa wallahi yàlla ni alhaakumu takkasu wallahi ata surtumul maxaabir kàlla ba ma jàpp leen soo fa taxale ba da ngeen xam ni andi ma fu woon alal jii ñu war a dundee ci àdduna ngeen di ko yàq ndeysaan soxna Aïssa sa maam dee na nga ni tabaxu or laa koy defal moom néew bi commandel ko kara yoo xam ni si te way xiif yaa ngi ci dëkk bi marbu laay commandé marbu yenn saa yi nga décor ki bi sax ak jamaa taal fa lampe yoo xam ni muy jar ci alal kenn xamul ñaata million la bu dee ko ay gàddu te yow sa néeg bi nga tëdd facture bi 10000F la mënoo koo fay yow set bi mbaa yow doom ji mbaa yow jabar ji mbaa yow kenn yàlla alhaakumu ndax terewuma leen takkasuru puukare ak ëppulente ak tiitaru fii sax ci kaw suuf yàlla bëggu fi loolu waxuma nag attaa surtumal maqaabi rek ngeen yóbbu seen tiitar bi ba ca armée le ku tëdd fii maa may non non kii du moroomam sans maam kenn du ko suul fii man fa lay suul sans maam waaw du làngoog ñoom waaw ma niw yi niw mooy niw pauvre yi waaw mais ñun recense yi fa la ñuy suul dëgg la atta surtumul maqaabira wallahi di tiisatu ba ci armée li wallahi ndeysaan ak a wér sunu famille fee la waaw
Pour une fête, c'est une birne qui s'en touche. Brin ma mère, si mi sama simi lay wax de wax deug yalla waaw legui ñu duggu ci yu kenn gaay yu kenn xamul man mi lay waxal sama simi lay wax legui ñu defé dama duggu ci yefi jambur deug la han na jog ci santul ci ah waaw señ bi su nañ ko am na suli len wallahi da nga nuy tutal wallahi ndessane ba ci armée deug la de jëlel ci neew yobul ko fele fele moy moy armée lay ñak yi atta sotu makabira mo ay new lu ñëpp leen té alal wallahi ko xamné kéré mu duggé bammel ba kéré muy dékk duut wax lu lu malaka yi koy laaj la man affaire fi né ciow li ci réew mi ak marché bi new yi bokkuñ ci dé lu way bari bari wax di nga mësni ciël wallahi dëgg la fi na am la armel yo xamné ñëfa tudd ñëpp ñuy dox ci dëkk ba waye ciow lu dégg ñom bokkatuñ ci atta sotu makabira ndessa kala sawfa tahlamun ci ku ne ci li ma bëgg da nga xam ëlëk suma kala sawfa tahlamun ku ne ku ci li ma bëgg bo legi da nga xam wallahi abdus kala law tahlamun ay bu ngeen xamoon ay man yaqin xam xam bu wéré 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 ci seen kanam wallahi ndessa ha da nga xam ni suma la tosal do may sani nahi wallahi daan mësa jakarlo ma ak yeen ma laaj leen lu xew tay ak wër dagal alquran lim wax ko wer al hakum takasu ndax kereu ma len titeu ngande ngande reey reey o lek waxuma nak ngeen yobu titeur bi ci armée de ndessa hmm ndessa yow lo xotil new bi percal bi ko xotil bi malikan bi na xotil bi boex be ndessa mo mu ci sous la jëm di ndessa mbay ngeen am na new yonent bi yo xani ken sangulen ken sangulen non lañ len soole ak seen lañ doon xare di yom ci woom ya yow ngay tisoro tis bi sa mam bam de mako wutal fukki metar ak ñaar diko tisoro nak yeen wallahi deug la da na ganam ci alab lebu bes bama de sama ma doomi badje ni bu ñewé ma armoire bi ma fekk fi ma seri deunk yi ak ma marinier yi ak ma nangam ma jess neer yi ndessane ma becc ku ci ñew da nga contane mais bari nga contane fa nga jëm yow wallahi ndessane yow lebu bi ndessane ndessane bisu dejj me ndessane ñu sétal rek waji mom nga ci armée la teut ndessane la hawla wala quwwata illa billah wallahi ndessane so lay sétna la wax lu wuur rasulullah sallallahu nek na fi bu joge fi wa kërëm dem du dem ci ay armée ndax lan soxna yi dañ cey bokku ndessane bayeg nga ni fi ne ni ni koy xeni bu sa xew xew mag bi ñewé yow yow lay tut nak ya abdossis ñepp ñew ci yef yi dugg ci armée da nga gaj carte ñi amul makare ndessane ci jëmal yeen tbi sallallahu alayhi wasallam ba fiñu toll ni bu ndeme makka ak baqiya day dem ce ci mir yi taxaw bo ne armée lu ousman ñu la loko de wa parce que amul ki dañ du ngi ci repose dañ du ngi sédelé wa yow tam ay tam ak ya soor dem ba ci armée li juni niou tuddi fi nga ñaanal sama am kep bay ñi dal baye jep wa deug de asi de lolay def juni niou ko la day di jéggi asi fo jëm sama am bay ci mam tang ko jott lex las ubul ko ci bambel bay ñepp tudd di xoon kon di yoon de am ki ci repose bi rek dama la ne julit ndessane lu leer la la wax abdossis ba ca makka julit timisam yow am nga ci par sa julli gi nga don def ni legi wa ganjay ngeen balma am di opp julli gi am ngeen ci par machallah fini julli ci sbar gi ci tiwawon fek nga tudd obliss am nga ci wal dañ lay fay machallah julli ga ci jumaay touba fi ma tok ni dañ may fay machallah julli ga ci yof layam dañ ci fay wa kawla julli mom la yalla moyut mu jël affaire mom kep lek mom kep da ko partage la jangal alquran الحمد لله رب العالمين سنيو نيو سي نيب يالا ني سانت كو يالا الرحمن لواي ام تي كو سومو لا ديمبلي عبد الله خاوكو رحيم مو يرم كو ليك الاخره باتاي نيو غو سي افير بي يالا مومو داي ملك يوم الدين بولاغي من موم كيباي توك نيب نيو كولا مونا نو ديف اتيا
julli di ak sama ñu kira bi lo ci tek ya ka yow kesse yalla naha bu ñun ñep deug dundul nahbur yi def ko inni ya ka ahbur manam da ngay julli assis chis donc tax nga bëgg ma ci genn mënu nek lañ mënda wax xam loolu may fat jakatu ko lori duko faté nak duko faté mu loolu mëna xalé ko ri duko dama fekk fi ni man ni mu duko ko defé ciagal han ya ka ahbudu mu do abdou sallallahu alayhi wa sallam wallahi fité lako bop waaw sun borom ni lay lève toi abdou sor bokoto ci jakki bokoto ya ka ahbudu yow kep lay jamu sun borom ne gënal jakki ndessam nahbudu ngay wax ñun ñepp yow la ñuy jam ndessam wa nahbudu yakkan yakkan la mo danké ku jull ci nga bok wa iyyaka comme mom kenn la nastaina nas moy ñun ñepp ndessam jull bu jull ci kaw suuf su te yu neegam fajar nek ci amerique menum mom nek ci japon nek ci france tej neegam fajar kenn deg ko su jullé mo am ci ndessam man suma jullé mom am ci machallah nahbudu wa iyyaka nastaina ndessam brassma yi continue wallahi Abdassis, li doy prospecteur central bu xumne ni ci prise ba central wa ma nga dakar ba dakar wala senen rek wala ba defo yow do nga tal nga deug re lolay julit fi ne bu la sen lampe leer naxé ba nga japp yow do nga fi ne da nga yow mo ko nga deug re ñepp talano bu fi nek na sama courant bi di wax sun courant bi wa sunu bakay iyyaka nahbudu ñun julli ni ñoko bok wa iyyaka nasta'in ñun julli ni ñoko bok ya mo fa de boy genné kenn yalla genn la ihdina na ñun ñep waaw fu ngeen bëgga dem siratal mustaqim ci yoon wujub ba aljana wallahi waye waxtu wo ñewon الحمد لله رب العالمين كم أسيس الرحمن الرحيم بكم بالفوتام يا ملك يوم الدين إياك أحبد باي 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 ناي باي ناي ناي سان دو سوتي كل جوليت نك لو ديف يو كيسلا كونسيرن جولي سايو جامو يالا جولي ييب بوكو سي موتاخ ني بوغون بوي ديم سي ارمين abdou ci jangal sa fatia te jang sa ñet l'ikhlas mba sa fukki l'ikhlas mba sa nangam yalla ma ngi ñaan julit yi ndessam wala armée li yi ma ñew ndessam yalla ramu len te teral len señ borom nangul ñepp jang fat ni yalla arna limuy reere sa mam kep nak momam li nak mom la ko beral ndessam borom bi ni la fi da amul lu nuy beral beral jël sa walu yobbu ya sama ndax may nang wallahi kon julit abdou aziz pour wax la ni la wéru koor wi ngay sa yow woré amna sawal bay bo rek nga yéne mako xéne sama nafi la ko defé ko ko musu ngén ndax sama kamil fi ne fex ngén bam ci té du ngén taxaw ko son hmm da ngén adaré ci l'islam ndéssal mo len ko may hmm l'islam rek mo mo garantie aj mak ak julit bu neex bu ko yalla nango julit yépp ci bokk machallah da nga wax bi sayo dugale ko xif yalla fay la fay julit yi ndessa fi ne sayo to taaje ndiam sona ay sayo joxe dépense bi 10 personnes bokk ndapli mom tuya bay 10 personnes yep inshallah julit sa mel non ndessa motax julit boy boy mu yene bopam jam te yene ko nit ndax mën ta fexé ba rëcc ndax mo adéré mon yent bokk na ci geew bi ndessa wara waxon na ni julit day def bopam day def moromam nim def bopam ndessa aywa motax pour wax la ni la ay armel manam soxna yaronte bi alayhi salatu wasallam daw yu ci def bar na yu ci nek nak xam nga dugg ci armel yo xam new yi ragalo dafa bari bo ne sunu kede koy may mo fa nek nga don soxna sulabu sama sun daw soxna sulabu dalay fi ba manam heure yi ngay gis regal yep rek wa yow ya raw najde ni moy lolu wala ixtam tax najde ni dañ najina jaral ngay xam nga
soxna soxu nek nek ki wax ni doon doy baykat ma yow mo doon wax ni ma ay so bi koy laaj ko mo goop goop am goop ak xawma nak la ak wit ak dag ma ne sa loxoy di loxo baykat ya ngi degati ma ko laaj naaj ni ma wul lolu mom mom fokk ta jeex bi bobu mom xawmako yalla xam nako di ni naaj na jaral luñu naaj xamoko tak ban naaj ko tak da waaw kay ah dama nak awu de ko de ko tane dimbuli daf ma tane ah baat la mu nek ci alcorane ndaji de moy ñaari fa so tax wala itamul haqqaba wama taqul haqqan fukku raqaba waaw aw itam yamsi mas khaba yatimal sa maqraba waaw alcorane mu koy wax non waye baat bi la utiliser rek manam yow da nga nek ku setut da nga indisposé da nga am deret wégal deret aussi nangam yow soxna ci ba nopi nak manam di photo niw yi rek waaw di photo rek xam nga sen appareil manam kap ni meuna kap ah d'accord di jiggi okay okay di dox ci kaw niw yi te yangi waaw yangi len tim te bayyi wo xel waaw bayyi wo len xel te di l'islam dafa fiir son ay sa ba fi ne bo don julle niw bu jigen ndaysan bu tolok ndig la ndaysan da plus mi gor la am neew bu muy julle muy jigen dañ kon da dem ci côté wéni ndaysan waye bu mu tolom ndigli ma sha Allah xolal yalla di manam di téré ba téré ba téré ko gëna aduna ab neew ndax bañ rek sa xel doxantu ndaysan manam ñu xam mo musse mbok ndaysan su dé goor may na la nga tolom ndigli yow imam waye bu dé jigen demal ci côté wéni ndaysan boko julé ci lolu imam yu bari yalla ñu bari xam ñu lolu mandu waaw mandu ndaysan gis nga boy ba ci sang mi ñu doon wax legi ni émission bi mo reey rek waye fi ne boy sang ap new sa loxo do dem directement ci yaram dañ la waxon ko porte bu yara bo xamne bo soté ndox mi dana dem donte sa soxna la wala sa même bu dé sa soxna nang ko def wala nga fa ga ndaysan amna ga yi ngeen di faral di yoon ni tam woyef da xamne mom di nga mëna bom di nga wara bom ndaysan kay omra normal wa pour normal ndaysan bëggnu sa dér loxo def contact ak dérem mom ndaysan bu lé ginaaw gi bu lé dënd bi bu lé tank yi waye na fa waxan bo wogé dañ ni sutural ko ndaysan soti ca kaw bombu ak sa sabu ndax bo défé sa bo défé kam dina égg ci biir machallah ndax bañ rek nga la ko ndaysan xam nga wax nañ ko fi émission passé wallahi ndaw soso melni awlami ta don sang jigen ja fek jigen ja da taxawal wallahi ndaysan bimu faato ñepp ni kenn duko sang fek maam diw man na sang non ni ko ne ko sangal nako moy sang ba exci ci bagage ya sa bimu sote ndox ma ni nangam tanu manono moy yalla ngi ni wallahi sa loxo bani fa kap la ilaha illallah kole mu bi bu ron yow di ay bu ron yow bobu gagne ay sama loxo ba kole kale fofu ca niw te bu buntu yi teju bu ne wéré taw fi xar Allah xam nako ndaysan chatatat walu xew mu dadi onku na xew mu ni way walu ñew leen wallahi japp na ma ñu ñew nan la mu fop loxo ba tek ni xol leen sama loxo bi mom te mën ta nañ ñu xëc xëc loxo mu ki bu ñu xëcé neew bi top suñ bu ma xé neew bi teud mu top neew bi ëb da sis na xam pep nu lay def mu ne téno ku petit bagage yi neew bi wa neew bi li ci yoon ba koy ko pati wallahi ndaysan mom nam ni ñu mu la ni won ñu mu rek toñu kenn de téro dag loxom soxna ci kon mu kuñ di mais sey mom lo lañ xalat mu sey imam mari ndaysan waaw luy pexé ci li tay ndax neew war na égalé ci sang sang bi ta war na ko suuf té dag loxo bi mom mi mu doon ap kuñ moy problème mune may len mu ñew mune ko soxna ci lo wax ba li dal la wallahi ndaysan mune man de waxuma dara mune ko mané dañuy dem kat mu sutar del waxal li xew mune dama ko doon jëw mune ko jëw ba jëw ñew lool la fi nekk dak la de wallahi dañuy jëw niwi ci armée li wallahi ndaysan ap da ci di jëw niwi hmm di jenti li karay ci limu nekkon yalla xam nako wallahi ci ay kërok sek bi mako doon baye jox mais mi ngi non tay
gis nga ko deug la nak gina la ko def mo bëgg jot sëg bi mo ngay xamna lolu xam nga di jëw bay jëw kon ko dem ndaysan ndaw seeni dama koy sang ba ci bagage yi dal ni nangam tanu mo non moy ngi ni wa ñi wax kon kum genn nga ni ciaga bi mu doon parang parang dim nekk mom de gaay duñ ko wacc essa guuy la ci dañuy jangay yek lu lanay wax lu lanay guuy ko daan wa guuy la ni wax wallahi azim da nga fi yalla du xaru la mi ngi lay xaar bimu waxe lol ala imam malik ni ci sharia ku khas as gor so jete lu dara sharia da lay door juroom jot fukiya man de lol la xam mo gën dag loxo bi ñu nan ko door lu lay wuté bi yalla jox ponkal dal di summi gramu bi non sangé mom jigen la bam déssalo woyof rek xamna yoy ngeen di jitlo ndaysan yat ba dal 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ben ñaar ñet ñent anglais ba am juroom juroom ñaar fuk ak juroom ñent loxo bari kak fam di kak rek bu ne teur mu ni way sama nday ay way magi dé ay na yat yi dal yat yi dal yat yi dal ba 80 loxo bari tekket waaw waaw suñu borom buy sisé bay sisé fi buñu yalla balu duñu xam lam yi yu melni rek señ bi hein tek la de wel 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 jo xam do wax lu bax mukk man so la je ba ñew kay day melni ngeen tek kenn su ko ci laaj kaani ci bi xon baxal lu de nak la lay waxe kon ma lay jëk wax ni la dem ci armée li ci gëna bari waru jigen ci nenn bi su mën ta ñak ma nga def ko demal ba jup ci buttu ba nga taxaw jang say papi ñaanal li tati tam am ko xante ne bem ba yaaji re xaw maam bi etari dañ de ñew ndaysan waaw dag bi ñew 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 ko mëne sama bammel maam bi lay xol ci bammel buñu sul bonopi te ya nga ci liggey bi fofu yow kay yonel alal ñu tok ko la ndax bo ñew du ci jox hmm bo ñew du sul nañ ko dem ya nga xaw yonel xaliss bu ñu manam jarriñu ko ci kër gi ta nga tok liggey ñu ñaanal leen waye bi nga dag yep ñew ngir neew buñu sul mom yaq rek la ni ma wax na du neex gaay waye sare la lay wax de neew buñu sul bonopi nga dag bi aller retour hmm budul sa bay sonay sa du sa nday jire jur nga war ko taxawé ci yow mam sa mama sama ñom jabar ni jaay sama ñom umpañ ma sama demba mo xani am nañu ko mëna taxawé ba xum waaw fo jëm ci don sariya kon d'abord manam dajé togg sarax ñaanal ab neew de baxna jangal ko alcorane waye ni ñu dajé nga xamni bisu dejj bi sa classe bi dir yankay yeen ko mom do man de hein dejj ba ay sa portable am lay yor fat jam grand dame ba dar lañ fay dajé té lo dem légui muy ko moko ci dañu tang wi na nay xar ba kato cher ba ñom assist nek fa ba xana dem ubbi deug la de da ngay dak deug la de waaw ak poudre bu yam mom kay cher bi lay jëm ni dejj ba lay jëm fo de te ngay def fo e pos me map son wer yu ñuul dem ci setu bi jaagar yi fo jëm ni ci sarax sa xamna niou bari baran fo dal ba nga ñu wallahi tassan day taña ñar rek te la de wa ndax yow koy sarmi ci jang ci wa alquran nissan defo salat ala nabi wallahi dag ko ci mbur yi señ bi ta dag ci mbur yi bokku ci affaire bi nga ñew yow da ngay sarmi ci manam so wer yu ñuul yor na savantage su ndaw nak yepp lay lay nga ni sama rom jigen ñewugul de xana le assist de ñewugul mais parfois dañé né ngor bu amé ci dëcc wala sé bu ñu tak ci dëcc da fay dëgër est ce que ay wax la rek aha c'est bien man ci yalla mussal amen ya rabbi dëjub kay dé ñuy tak ngor ci mom bëss bo dëcc de yalla ñu yalla mussal bo dëcc ku bëgg dé na gaay tak ngor ci bëcc nga ñëw fi wax ko ndaysan topalé la man dañ la wax bëgg wax rek ci lañuy takanté ndaysan waye nak tak natal bo xamni ëbdu ci amut ndang ma nop manop lañu nabanté ma ñëw sét ñu may mala bo bo wara dëgër waye dañu ku dé man bo ci takké sax war nga sa ngeen ma dé bo tut fatlikou ni bi Aziz ma fa diw dé la ko takké ci bi né dañu ku dé waaw comme sa mam ñoñu lay wax né do ay garabam waaw bu ñëwé lay jëm ndaysan ngi non wallahi motax mo wax na way ko yentou sa taw lu ko defé non da na ñaanal nak af ñew ndaysan mag ñu bax ñi fi nekkon tamit nak
seen soxla dawuñu ko def ndissane du khadim al mustafa du mam alhadji malik du seyna al imam seen sox dañu nekkon ci bëti bëru tejj leen ci biir kër ndissane motax ñu jur gaay yu bax yi machallah yeen nak dañu bañ waawa bi ci meram waaw ngeen gaddu seen saag rek ñoñu la talu ñuy dej ñun ñi ñoo tali dej ñun ñi nekk ci dëkk bi ñoo jaga jaga rek leen seen mam bu dée dañu jël am yo dé toji rek lay def waaw ñew ñew sol dal ciap wër yi ñuy tak tak ciene nga wone nak ñi noy noy étranger waaw la classe dalal leen classe bi dem bu ko dé bu féké am dossier am lu mu joxé mom dañu dañu bëré seen ciene ki bop ñoo waaw dat bé salon bu ba waaw salon grand dame ya nekk feulé bir yankey ndessam ñu xop seen portable yu mag yi ak seen bagage wallahi ndessane amna ci ñoo xam sax duñu jaxal ko xane mëno leena fay té tecc waro xamé kenn waaw ki ñuy jaxal dañu manam mais bo joxé 50000 mom mi day mëna joxé 50000 neew ndax bu noppé ñu jukalante té sé señ bi yaay Moussa Fagnès bu mu génné aduna bama démé ci dëj bi ministère yi ni lañ doon dajé mais kenn talu kenn ñepp nga joy parce que kenn ko nek yaangi xalaat ci bëss waaw kenn talu la kenn def ak no tuddu yalla yalla buy ray fonkal mu toll nonu kay ci gis wax tax lay wax wallahi asiyo ko la fa mene wallahi deug tan kon na so ray sam pour xamal la ni ne dej bu mën ta ñak na doon jaamu yalla muy jang manam yow am nga droit sey wajur gën aduna sa jëkkeer sa soxna sa xarit sa nangam nga wote jang alquran mu sel mi ñaan ci yalla mu yeureum ko ñi jang nak man nga len togal añ jox len luñu nan bo noppé lamb dara teral len ñu dem ñibi ku fi ñewal loolu la fa andi ndax sarax la waaw bañ lañ ko yeen do wax rek ku délé bu togal añ na ñi ñi togu dekk ndo yi waaw ndax tan woko li fi nek ku ñew ci kër gi borom kër gi mo won ko fatuna yeen togu len andi ko ñu bayil ko fi jirim yi légui nak mom mi lañuy mirage ndessane yow jossi ne ko dencho fim xara ba amon na men xarfé mané ko ray ko tay mo ray xarma bu so ñu ko defana ni yoro fi aw naga mané ben nak la defal jigeen mané ray ko tay après ñuy bind bo bu jaxali ñu dañ lay lek ba nga jeex ñom ñam da lay waron dimbuli wallahi ndessane bu jaxali ñewi wa bu jaxali ñewul wa deug la te gaay lek amna bu dé all bi jaxali ay 250 100 francs sa classe gi sag bu wuy la ñu yox buñ la jubé tipi ko nga defé ni 100 ajo na faju muy lire ba 100 francs li ci gël ndigalé taw la defar ay ak boisson boko deful benen dejj banexu ndissane boko ci Allah ci ay wa kon ci gatal lu yatou la waye pour wax la ni la ab julit mom man na jali xaritou chrétien biñu dekkalo te gël ndigalé ndox sama ken dañ ko may mu yam ci la la kay wax ci gël ndigalé dok sa bakkan waaw d'accord bu fi nek nak yalla ko yalla xare aljana nangam nang yow julit man bude sa wayjur dedet waxuma sa wayjur de sa xarit sa dekkelo ah d'accord fop bu dele nang fa dem jalle ki nga dem bo yow nak sa wayjur la yow bude yeen ñepp julit ngeen sañ gene ñaanalante sule chrétien bu jur julit la sa wayjur la yonte yalla ibrahim karama waxe sun borom niko da beug nga yeurum sama papa dako wax niko sa papa topuma kon lol doumako def sallallahu alayhi wa sallam mi dam ben talibem bu bayam de abdossis seydou mom la won mais takkon soxna sa soxna ñu tass bay bi genn aduna seydou ñew ram ñew ci wati yent bi joy lam doon moniko sama papa dafa genn aduna te woor na boko taxul mu dem sawar yent bi ci yermande dako adopté dako adopté won non waaw da adopté won xalé bi mais papa ji d'accord won ndax papa ji dafa musa bañ yent bi sa so ba dem dé bim dé nak manam ak ñurel japp ko ak xamna li yent bi ak sawara mu ñew ci wat yent bi sa so fex bëgg neegum non sa ci yent mom lay yoni mom lay jëf lo mu lay def lo lepp moniko sama papa la bëgg nga dimbali ba ci boko taxul mu dem sawar ndessane ngant mi tek di xaar yalla waxugo seydou ñaar wax ko muniko te nga dem waxtaan ak ñom ba xam muni man kay man na ma dem wax ni len da ngay ñew ba ñom ñu nga ñew ci kër gi xam nga dejj bo xane ba nga fa dem borom dejj benen ni len dama bëgg sama kilifa ñew fi ndessane xana lu jëratu la dem ndax asseti wul la waye comme dañu am ñun ko la ñew ndax ki bo faatuna bëgg nañ ci yermane ñun ko mën nañu ndessane muni jox leen sama mantu lu fa mantu bi jox ani samay dal ñokku mu ni ñok kat ñu jibril ni feeyi ni ci wetam sa
Mohammed Rasoulullah sallallahu alayhi wasallam muné ko borom ma nga lay wax ni amulo droit julé kenn ko xamni ni waji mel la mel la tusalli ala ahad minhum mata mënta nek mënu ko julé mënu ko ñaanal mënu ko ah lutax mënu ko li gëna gatt wala taqu ala khabri bamel ba rek bu sa tank bu tew bu ko bu tek ba bamel bi bu tek sa bëtt bu armée bi ndaysan te ki mom talibé ma sa simo ndaysan yent bi la ko yalla téré ay jang ci alcorane abdou sis nak dem xaritou kou dou julli ci alba mo fatou mu jël auto dragué ni ba dakar entraînement ba dem gel kessou niou dem ci église ba jogé ci église ba waaw dem ci keng mo ni lal magge sax day lalale bi sa ko ci nox ni waaw mëna sa té na mi dé très long waaw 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 abdou sis mo dañu am de jax dañu am de quoi motax tay mënuma ligé ci on a un entraînement fayal day ko ni wala taqum ala khabri wala tusalli ala ahad minhum mat comme ça ndaysan yow ngani ngani lolou concerné wu may te moy sunu royu kay motax yene dekkando abdou sou fat won ne saxar taw yene bokon service liguey kay yene bokou dekkando ko yene bokou nangam wala local père mune wa cha e sa papa da gerat de mune wa sikunde yale bu fekkene ngena sore sore yene jakal bundu keur demal ci bundu keur ba nuyo ak mom waye bu ni yene ni bu yom seram la bu dem de bu ko defé kon yow mi nga xamni sa parent la nang ko dejal manam nang ko fop souli ko lis li ci seen diine ñom lam laaj mais pas diine l'islam manam say parent la ñom duñu ay julit yow julit nga yow boy denc ab julit da fay aaje sang day aaje sang day aaje julé day aaje ñaan mais ki du julit doko sang doko sang doko julé doko sul fiñu jul ci julit donte mo reuy ñom ni ñi sur ñom chrétien yi non nga len di bay da ngay assister ji non waaw yow man nga and ak waye muy koy butam am nga ay frère ma am nga ma am ngay nit ñom ñom yow amo droit wu defé len ni ñom nañu defé ci lool ngay am bo lay taxawal ni ñu sul mère bi ma sul pa bi ma sul xarit bi ma sul nang yow mi nga xamni dafa am lu ngeen bokk yang waye ki xamni xarit kep la mom sant ndu ko mu dem armée ya waxuma defé ke julli ga ko ma dugg ci bir église ba julit du ko def do fi nek yalla nako yalla yeram ci barke kan koy wax mo doul mohammed wa baye ko le mu gem ne ay gaay defal koko lol moy moy sharia machallah wa kon tan nga ko defal sa parent yow and ak denc mi ñu dencal lako yalla wax ni wa bil walidayni ihsana sen parent yi ni nga rafetal sen digante ak ñom kon ni mu rafetal rek def ko waye na bul xawabal ci lepp lu sunu islam mo te do ko don dedet fo benen waxtan bu reegi non machallah dinañ ci ñëwaat ko parce que lool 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 dama andi ñu waxtan ci kete ndone yi ci ñoo ñu mel non lool lool mo mo fa mel nek inshallah tan bi ñeena rabbana ighfir lana sunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jay si nabi rasul sallallahu alayhi wasallam bu koy tek nak do ko donu ji bu len dem fofu rek dafa am waxtan wu ji top voilà wa bu len defal defal fofu la fa ci ñëw wa amin ya rabbal alamin machallah